نور الهدى فين السودان سيدي برهما wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu alhamdulilah rabbil alamin. mu ne kooku li mu wax dëgg la ndax dund xol mooy xam-xam mooy xikma xikma mooy xam-xam buy jëriñ xam-xam rek yàlla dafa wax ne wa ma utitu min al ilmi illa qalila joxuñ leen ci xam-xam lu may lu néew waaye xikma moom yàlla dafa wax ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran ku yàlla jox xikma jox na la xiw bu bëri xikma nag moom mooy xam-xam buy jëriñ yonent bi dafa waxoon saxaabi bu ñuy wax abu juhayfata salil ulamaa wa xaalitul xukamaa wasxabil kubaraa laajal borom xam-xam yi na nga jaxasoog ñi am xikma waaye booy àndoog na nga àndoog mag ñi Cheikh Ahmed Tidiane firi xadis jooju ne salil ulamaa borom xam-xam yi mooy ñi nga xam ne ñooy xamale lu war li nga xam ne ku ko def ñi tagg la ak luñ aaye nga xam ne ku ko def ñi ŋàññi la xanaa ñooñu mooy borom xam-xami shariat yi ku àgg ci loolu rek aalim nga xukamaaw yi mooy ñan mu ne xukamaaw yi mooy ñi nga xam ne dañuy xamale feebar yi xol yi lu mel ni ki rëy lu mel ni ki kañaan lu mel ni ki xaaw naw sa bopp demeet yooyu mooy feebari xol yi ñi nga xam ne mën nañoo faj feebar yooyu ñoom ñooy xukamaaw yi ñooñu lañu war a jaxasoo ndax ku bugg a mel ni ayu nit rek da ngay jaxasoo moom xaalitil jazmaatu jizam ku bugg a mel ni aw nit da ngay jaxasoo moom moo tax sufiyanke yi di wax ne alxayru kulluhu fi lxiltati wa luqmati wa charru kulluhu fi lxiltati wa luqmati xiw yépp mu ngi ci jaxasoo ak bokkoo di lekk waaye xay yépp tim mu ngi ci jaxasoo ak bokkoo di lekk boo toogaaleeg aw nit rek mel ni ñoom booy àndoon nag mu ne àndal ak mag ñi kubaraaw yi ñooy ñan Cheikh Ahmed Tidiane mu ne mooy ñi nga xam ne mën nañoo àggale jaam ci boromam dem ba yaa ngoog sa boroma ngoog sa jaam yi tàggoog yow ñooñu ñooy kubaraaw yi kon xikma ak ilm wuutale nañ ko ci xikma ak xam-xam nag ci la xol di dundee comme ni nga xam ne dund yaram wi ñam yii la ku ñàkk xam-xam xolam dafa feebar xol bu feebaree te fajuñ ko xam nañ ne day am faw mu tàbbi waaye du ko yëg ndax bëgg àddina ak soxlaxoo àddina moom moo rey ay yëg-yëgam ba xamul ne xolam dafa feebar comme ni nga xamee ne nit ki ragal mën na koo not ba buñ ko mettitalee du ko yëg fi mu ne nii am na nit bu dajee ay bandi nii ñu koy tiital ba mu ragal ba mu jàpp ne dañ ko war rey buñ ko suujee paaka ne ko demal dafay dem ba ci yoon wi mu dóor yëg ne suuj nañ ko paaka ndax ragal bi mooy tax sax liñ ko def du ko yëg noonu la bëgg àddina noonu lay rayee yëg-yëgi xol ba nga xam ne xol bi bu ñàkkee xam-xam ñàkk xikma ba loolu rey ko du yëg sax ndax dee na ndax lab gim lab ci bëgg àddina bu fekkee ne nag dee googu sippi na ci kawam coonoy àddina yi ci lay door a yëg nag ak toskareem ak pertam gannaaw loolu dootul mën a dabaatal loolu du ko jëriñ dara mu mel ni koo xam ne nii dangaa yëg nag ak kóolute gannaaw boo ragalee ak ku xëri ci sag màndi gannaaw boo màndee yëg gi ngay yëg li la jotoon ci ay jam-jam ci waxtu màndi ak waxtu ragal bi mu ne yàlla nañu yàlla musal ci bés bi nga xamee ne yàlla mu dana uññ kiiraay yi ci diggante jaam yi nit ñi ndax nit ñi dañuy nelaw buñ deexee nag la ñuy door a eew Xasan rahimahullah wax na ne danañ peese daxaay borom xam-xam man la fa ko mu tolloog dereti ku shahid daxaay borom xam-xam jooju lëng dereti ñu shahid Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wax na ne na ngeen sàkku xam-xam njëkk ñi ko yëkkati xam-xam nag mooy dee yi ñi ko xamoon di ko solo mu ne maa ngi gën ci gi nga xam ne sama bakkan bi ci loxoom la nekk
danañ mébét ay góor yoo xam ne rey nañ leen ci yoonu yàlla ñi shahid yàlla dekkal leen ñi bokk ci borom xam-xam yi maanaam am na ñoo xam ne xare nañ bañ rey leen ñi shahid dañ dem bay mébét yawmal qiyaama bu leen yàlla dekkaloon ñi bokk ci borom xam-xam yi ngir li ñuy gis teraanga ji yàlla di defar borom xam-xam yi mu ne nag juruñ kenn mu juddu rek nekk borom xam-xam xam-xam ci jàng la bu nga am xam-xam da nga koy jàng Ibnu Abbas wax na ne na ngeen fàggu xam-xam di ko fàttaliante dafa wax ne jàngat xam-xam benn guddi moo ma gënal dundal guddi maanaam nekk ci guddi di jàngat xam-xam di fàttaliante ci xam-xam moo ko gënal taxaw guddi gi yépp di naafila di tudd yàlla jël nañ ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu ba tey lu mel noonu ak Ahmad bin Hanbal rahimahullah Hasan radiyallahu anhu wax na ne ci wax yàlla yi wax ne rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan mu ne ñaan googu xasana fi dunya mu ne mooy xam-xam ak jaamu yàlla xasana ci àllaaxira nag mooy aljanna am na ñoo xam ne dañoo wax ne xasana fi dunya mooy jabar ju baax dañoo wax kenn ci xukamaaw yi ne ko kuy denc loo war a denc xam nga nit lu foor ci moom lay denc mu ne ko li nga xam ne bu sa bato bi suuxee mu mën a féey ànd ak yow loolu nag lim ci namm mooy xam-xam bu bato féeyee lim ci namm mooy bu yaramam wi deexee xala ko xam-xamam bi des ànd ak moom waaye li nga xam ne bu sa bato suuxee du ànd ak yow xalali àddina lu mu bëri bëri nit ki bu dee dara du ci ànd ak moom te borom xam-xam bu dee moo xam-xam mooy ànd ba ci bàmmeelam kenn ci ñoom wax na ne ku jël xam-xam muy sa laxab nit ñi jàpp la ngay seen njiit ku nit ñi xamee xikmatim bët yi danañ la xool ak wegeel imaam Shafii rahimahullah wax na ne bokk na ci teraanga xam-xam képp koo xam ne dañ laa askan ci xam-xam lum néew néew rek da ngay kontaan bu ñu waxee ne diw de xam na nangam luñ la askan ci xam-xam lum néew néew rek nga kontaan képp ku ñu wax ne xamoo tim nga am naqar wolof sax ñoom bu ñu xasaate dañuy wax ne diw dafa xamadi xam nga xamadi boo ko seetloo da ngay foog ne saaga wu rëy la saaga ndey la wala saaga bàyyi duut ci benn xamadi mooy ku xamut rek waaw kon ñoom daanaka ñàkk xam-xam rek la ñuy xasee nit loolu nag xam naa ne bu ñu ko doon seetlu ñoom danañ gën a góorgóorlu ci njàng Seydina Omar wax na ne na ngeen fàggu xam-xam yàlla am na mbalaan boo xam ne daf koo sopp képp koo xam ne nii sàkku nga bunt ci xam-xam yàlla solal la mbalaan ci mbalaanam yi bu bàkkaaree bàkkaar mu yedd ko ñetti yoon ngir bañ koo sëlbu mbalaanam moomu bu fetteeloo nag sax ca loolu ak bàkkaar boobu bam dee doonte dafa sax ci bàkkaar boobu ba dee Ahnaf wax ne borom xam-xam yi tuuti kon ñi nekk ay borom mu ne bépp teraanga boo xam ne cosaanee looñ ko xam-xam ci toroxtaane lay mujj Salim bi Jaad wax ne sama sang daf maa jëndee 300 dërëm goreel ma ne ko lan laay liggéey mu ne ko demal sàkku xam-xam mu ne ma liggéeyee xam-xam saxuma benn at lu may buuri dëkk ba ma nekk ak ñëwal ma di ma ziyaare joxuma ko ndigal
mayut sax buur bi ndigal kon boobu fekk na mu am xam-xam waaye bi muy laaj lan lay liggéey mu ne ko defal xam-xam muy sa liggéey saxul at mu ne lu may buuri dëkk ba mu dëkk ñëw di ko ziyaare mayut buur bi ndigal Subayb ibn Abi Bakrin wax ne sama bàyyi daf maa bind ca Iraq ne ma na nga sàkku xam-xam bu fekkee dangaa ñàkk xam-xam dana mujj nekk sa alal bu fekkee dangaa koomal xam-xam mujj nekk sa taar te loolu doy na loolu it solo nañ ci dénkaane Luqmaan yi mu doon dénk doomam ne yow sama doom toogaaleel ak boroom xam-xam yi na nga buuxanteeg ñoom ci say hóom ndax yàlla dana dekkal xol yi ci leer ak xikma comme ni muy dekkalee suuf ci waameek samaan yenn xukamaa yi wax nañ ba tey ne boroom xam-xam bu deexee jën yi ci géej gi dañ koy jooy ak picc yi ci jaww ji dañ koy jooy di fàttaliku xarkanamam di ut xarkanamam te duñ fàtte mukk ak tuddam Zuhri yi wax ne xam-xam daal mooy ak ngóora te kenn du ko bëgg lu may góor ñi kenn ci borom ngëneel yi wax ko ci ngëneel yi wax ne amul lu gën a rafet xam-xam liñ tagg mooy xel amul lu gën a ñaaw réer te liñ ŋàññi mooy réer waxi nit ki du rafet ci werante ak réer daf koy yàq waxtu wuñ ko laajee maanaam ku xamut buñ ko laajee mu yàq wax xam-xam mooy lu gën a tedd ci mbir boo xam ne nit ki xam na ko képp koo xam ne mu ne amoo xam-xam mu ne sax doo góor sax kii ne na nga sàkku xam-xam te nga jëfee li nga xam taari xam-xam kat mu ngi ñeexal ñi nga xam ne dañ koy jëfee boo xam-xam da ngay jëfee li nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne man amila bi ma alima awrasahu llahu ilma ma lam ya'lam buntu bu wér a ngi noonu ci buntu xam-xam yonent bi moo ne ku jëfee li nga xam yàlla xamal la loo xamutoon kii ne bu borom teraanga wéyee dundam jeex tagg wi nga xam ne mooy des ci gannaawam dafay mujj nekk dundi ñaareel ñeexal ko kon nit ki war naa góorgóorlu ba bàyyi tagg ci gannaawam mooy ku bàyyi tagg ci sa gannaaw tagg woowu mooy sa dund ñaareel dund bu njëkk bi jaana tagg wa des ji beneen dund ñu Sayid wax ne boroom xam-xam kuy dund la ku béel la gannaaw ak deexam nga ay jokkoom fekk ay yaxam ak mu ngi ci suuf nekk lu funux waaye mu ngi dund ku réer ku dee la fekk mu ngi dox ci kaw suuf ñi koy compter ci ñiy dund fekk moom amatul sax ñi nga xam ne dañ doon dund ci seen ak wàll dem nañ mu des ñi nga xam ne ñoo uutu mu mel ni ñoo xam ne dañoo am feebar ba ñi leen di daw mu ne tey de da nga gis kër yi niroog seeni kër xayma yi niroog seeni xayma waaye de jigéen ñi ma gis ci gàdd gi bokkut ak jigéen ñi ma xamoon li mu nga wax rek am na ñuy niru la gaañe te duñ gaañe mu wax lu tum ay léeb yu tubaranke bokk na ci yi nga xam ne ci la yàlla may teraanga boroom Qaamusul Muhiit wax ne jàng naa sant yàlla jaame Muslim ci biir Dimashq Sham muy xur ñeer lislaam ci dimbale diine imaam ci teewaayi ñu mokkal ñu siiw ñuñ xam
mu mat ci dëppaleeg yàlla ak ngëneelam jàng ak takk ak boo xam ne buñ dapt la ci ñetti fan maanaam jaami muslim lay wax loolu lu tumuranke la jàng ko jàng gu wér gu mat ci ñetti fan comme ci ngëneeli xam-xam lay wax dafay wax rek lu tumuranke yoo xam ne ay borom xam-xam def nañ Nabi Ali al-Qaari ba tey dafa amoon mu ne téere bu ñuy wax jamhara téere luxa la Ibnu Durayd moo ko bind boo xam ne borom téere bee ko taal bind ci loxoom ñi fay ko ci ñetti téeméeri misqaal mu bañ aajo not ko mu jaay ko ci ñeen fukki misqaal bind ci téere boobu nag di ko jooy xam nga borom ku bëgg téere boo demee ba ñàkk dépasse ba tax loolu nga jaay sa téere di téere boobu nekkee sa xel loolu rek lay nettali mu ne maa ngi doon wettali koo téere boobu ñaar fukki at mujj ko jaay sama njàqare ak sama nammeel yàgg lool jëm ci moom masuma yaakaar ne danaa jaay téere boobu doonte bor yi daf ma doon tàbbal kaso waaye gannaaw ak lottu ak ñàkk ak doom yu ndaw yoo xam ne nii dañuy tuur sax sama ronxañ ma wax ne mënatuma jàpp sama ronxañ yi nga xam ne ñi ngi rawanteeg man di jiitu may wax waxi ka nga xam ne xolam dafa lakk ku njàq may wax ndaw sa di ko wax ne soxla yi kat amaana buñ génnee yu tedd yoo xam ne nii borom daf ko doon naye loolu mu ngi junj rek koo xam ne am na téere bëgg ko ajooy jamono not ko loolu it yàgg naa dal ni ci daara yi ba mu bindee loolu ci téere bi ki jëndoon téere bi daf ko yónnee téere bi delloowaat ko ñeent fukki dinaar yeneen loolu mu ne mu ngi ci téere bu ñuy wax taajul arus ne yal na yàlla yaram soxna mu doon wax ne ellente woon ma xam waxtu wu dee wàccee ci man kan mooy doon sama téere yi nga xam ne moom laa bàyyi sama gannaaw ndax dafay mujj cëm ci ñoo xam ne xamuñ dara loolu it lisaanu xaali borom xam-xam la bu xam ba pare nar a doon bàyyi fi ay xam-xam yoo xam ne ay doom yoo xam ne nii jànguñ dara xamuñ dara ndax dama koy bàyyee ñoo xam ne duñ sonnee sunna duñ sonnee teggin wala dama koy bàyyee koo xam ne nii ku jubla du ko sàkkoo weccee leneen donte dañ koo joxoon lu tolloog li fees suuf ci urus Muhammad Fall bin Baabal Alawi ba tey mu ngi wax Tijaani ne bu fekkee nit ki dafa dee bàyyi xam-xam bàyyi ay téere mu nekk boromi doom dina wutu téere yi bu fekkee ne téere yi dafa sànk teraanga ji bàyyam bàyyi woon gannaaw it dana sànk boobaa nag doom jooju dootut xëyoo nekk doom bàyyi jooju it dootut ko nawloo pour nekk bàyyam alal de dafay nekk miraas boo xam ne ci àttee sharia mën nañ ko donnloo bi taasib mooy góor ñaar jigéen benn waaye boo xoolee kooku da ngay gis ne bàyyiwul doom maanaam borom xam-xam bu dee bàyyi ay téere bàyyi teraangaay xam-xam bàyyi doom yoo xam ne xamuñ ci téere yi dara ñi sànk téere yooyu ñooñu buñ dolloo alalam tim mel na ni kooku jurut doom sax mu ne doom nag bu fekkee ne làq na la bàyyam làqoon ci ay kawe kooku de mooy nga xam ne dëggal na askan wi eeyoo na doom bàyyoo kooku bàyyi jooju tim dana ko nawloo ko doomoo Muhammad Abdullah bin Mustafa al Alawi ba tey ci waa Mauritanie la war na ne am ak cëriñ ci lu dul jëf ci jëfi sëriñ yi jafe na maanaam tey ma xëy di sëriñ te lii sëriñ yi ngànnaayoo di ko def ba nekk sëriñ defoo mu ne loolu jafe na mu ne doot comme doon alal de nga xam ne dañ koy bëgg rek ci nit ñi nit bàyyam bu fi jógee lu mu soreek bàyyam ci jikko
du tere mu xeeyoo doon alal waaye xam-xam nag moom loolu du ko doon loolu mu ne loolu moo tax maa ngi lay wax yow doomi sëriñ yépp maa ngi gëñ ci loolu te suma ngëñ googu du ngëñ ak xamuus muy ba tey soññ nit ñi jàng ci waxtu ndaw ne jàng ci ndaw comme rëdd la ci doj loolu nag mu ne dàqwantewut ak ne nit ki bu demee ba mag dootul jàng dootul sàkku xam-xam imaam Maalik dañ koo laaj ne ko kañ la sàkku xam-xam di ñaaw mu ne waxtu woo xamee ne réer dafa mujj nekk lu rafet nekk tagg waxtu woo déggee ñi tagg nit ñi ne nit ñi xamatuñ dara de boobaa nit ki passé na sàkku xam-xam waaye feeg loolu amul rek nit ki àggut fu mu passé sàkku xam-xam wax nañ ne ba tey wax na ne sàkku xam-xam minal mahdi ila lahdi la ba ngay juddoo ba ma ngay demee ci sa bàmmeel borom lisaanu arab indi na woy boo xam ne Abu Saxr al-Huzali moo ko wax mu ne maa ngi doon mébét ci bëgg gi ma bëgg Ulayata ne maa ngi moom ñi nekkoon ci bàmmeel ci biir géej duñ am dara foofu sax waaye maa ngi gën ci gi nga xam ne mooy jooyloo mooy bégloo mooy dundal mooy rey nga xam ne mbiram mooy mbir ma ne ndaw si danga maa bàyyi may fàdd ay gar may ñee ay gar ci xàll bi bu ma gisee ñaari gar sax ci kër ak jabar wala ñaari yu ci minante ma gisuma kenn du leen tiital dama leen di mujj ñee waxtu wuñ tuddee Ulayata suma xol sigré kontaan pour fàttaliku comme ni nga xamee ne picc ko ndox dalee ni muy fëggoo noonu la suma xol di fëggoo mu ne samay loxo dafay mujj nekk di waaj a tooy waxtu bu ma ko laalee nga xam ne dafay mel ni mu ngi waaj a sax ak xob yoo xam ne nii xob yu nëtëx lañ mu ne ko jokkoo naa la bañ wax ne kii daal xamul nu ñu tongee ma ziyaare la bañ wax ne kii xamut naka lay muñee mu ne yow mbëggeel sama ki ma bëgg Ulayya mu ne nag ma dolli njàqare ci Ulayya te moom guddi gu nekk yow wéttali ko jamono maanaam fàtte ndawam soosu nga xam ne dem na ci xabaru mu ne daal loolu mënta am fekk demut ci xasr mu ne ba ma nekkee moom di dund ci jamono dama xéemu woon sax ni jamono gaawee waaye ba jamono yooyu jeexee rek mu mel ni jamono doxatut loolu yëpp daf koo neexalee téere bi nga xam ne ay waxi ëddëb la am na koo xam ne doon bind imla cheikh abi Muhammad bin Bari rahimahullah ibn Bari bi nga xam mu ne ba kooku imlaaxee fitee la mu war a bind waxam ji ne li waa ji wax ne xob yu nëtëx di sax ci wàllam mu ne ibn Bari dafa ree maanaam ci wax jëm wax ne bu laalee ndaw si loxoom dafay tooy ba mel ni lay moo ci wàcc ba boori loxoom yi xob yu nëtëx di ci sax moom lay wax ne ibnu Bari boobu nga xam ne dafa bind xam-xami alquran ak yooyu ni ñu koy bindee bi muy imlaa loolu dafa ree mu ne bayti bii moo taxoon moo ma sababal ma dem jàng arab ñu ne ko waaw loolu nu mën a amee mu ne sama baay ibnu Bari wax na ne ba mu dafa gis ci nelaw njëkk ñi ma koy wërsëgal ne gis na ci loxoom benn guntux maanaam xeej bu gudd
ci kaw am na sondeel mu teg ko ci kaw baytul maqdis ñi firil ko loolu ne ko yàlla dana la may doom boo xam ne yàlla dana yëkkati turam ci xam-xam boo xam ne moom lay jàng mu ne ba ma ko yàlla mayee ma dund ba am fukki at ak juróom am ku ñëw ci palaasam fekk koo xam ne daf daan jaay ay téere wala kuy jàngale ku ñuy wax nekk Zaafir li Haddaad wa ibn Abi Hasinata ñoom ñaar ñépp ñu xamee xam-xami ëdëb la mu ne bàyyam jàng bayti boobu mu ne al wariqu al xudru bi kasri raa mu kasra ko dafa yàq baat bi ñoom ñaar ñépp ñi ree ngir yàq gi mu yàq waraqul xudru la wax moom mu yàq baat bi ne al wariqu waa ji ne ko ah maa ngi xaar baat boobu noo koy firee maa ngi xaar firig sama gént gi ne ko yal na yàlla yëkkati sama tudd ci yow mu ne ko yan xam-xam nga gis ne moom laa war a jàng mu ne ko jàngal naxwu boo jàngee naxwu ba nga jàngal ma ndax nga jàngal ma mu ne maa ngi doon jàngee ci sëriñ bi ñuy wax Abi Bakar Muhammad bin Abdul Malik bin Siraj rahimahullah bu ma jàngee foofu ñëw nag jàngalaat sama baay pour loolu dafa bëgg a wane rek li mu waxoon ne maanaam sàkku xam-xam du passé ndax kii nga xam ne baayam moo yàq baati arab boobu ñi ko ci ree muy wax doomam ji ne maa ngi xaar tafsiri sama gént gi doom ji mujj dem di jàng naxwu bu ñëwee di ko jàngal kooku tegtale na ne li imaam Maalik waxoon bañ ko laajee ne ko kañ la jàng xam-xam di faat mu ne waxtu woo xamee ne ñàkk xam mujj na nekk toj. Allahumma salli ala sayyidina